سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi muy bisub ajjuma di sangu bis yi di ñaan yàlla lépp luñ ko fi jaamu ak luñ ko jaamu ci biir ayu bis gi mu nangul na ko na muy nangulee jaamam ñi gën a sell di ñaan yàlla lépp luñ ko fi ñaan te muy bisub ñaan ci li ñuy ñoddi yàlla na ko defal ci ñu luy fànq yàlla na ko jañal bu loolu jàllee nag defe naa ne tey waxtaan xutba mënta weesu Ramadan ndax duñu xaar ba weer wi ñëw ñu di ci waxtaan ndax weer wi balaa ñëw des ko war a waajal defe naa loolu sax ñun sunu aada la gis ngeen xew-xew diine yi fi xew buy jub ñu naan waajal xew sàngam bi ci gën a am solo dañuy bu màggalu Tuubaa jublu see dañuy def ay waxtaan ak i ndaje ngir waajal ko rawatina nag jaamu yàlla bu toll nii mu toll ci biir jaamu yàlla yi muy koor bu agsee nag niñ ko war a waajale mooy ñu fas yéene ju sell fas ko yéene màng fas yéene itam kenn ku ne ci nun xam na boppam nit gannaaw yàlla moo gën a xam boppam kenn ku ci nekk ak loo mën di wane ci kaw xam nga say ayib bi biir yoo xam ne mi ngi ànd ak yow nga fexe ba ayib yooyee nga xeex ak moom ndax doomu aadama ñëw ci àdduna rek yàlla teg ko fi ne ko jaamu ma mu di ko jaamu te amul ay jafe-jafe jaamu koo gi dafa am yu jóg ne ko du fi xewe muy nafs di bakkanam di seytaan di àdduna ak li àdduna am àdduna ambaale na alal ambaale na daraja ambaale na itam ak bëgg àdduna ci boppam yii nag di ay sikk yoo xam ne kenn ku nekk ci noonu munta ñàkk ne am nga ci boo xam ne mooy sa gàllankoor ci di sa diggante ak sa borom kon bu koor gi jubee li nu war a def kenn ku nekk ci noonu seet gàllankoor ba gën a jafe ci yow nga fas yéene xaax ak moom ndax koor day posé boo xam ne bu agsee benn weer lay doon ci at mi jaam bi war naa posé boobee mu dund ko ci ba benn xéewal du ko ci raw mu dund ko ba benn bàkkaar du ko topp na setal boppam ndax koor ku ko def ni mu ware boo ca génnee mën nga ne jaam bi mën naa yaakaar ne yàlla jéggal na ko ndax koor nun ni nu ko jàppe doonu rekk kooral sa gémmiñ ak sa biir ak sa awra déedéet koor cër yi yépp ngay kooral da nga kooral sa gémmiñ sa biir sa awra say loxo bu ci def mukk mooy yàlla sa làmmiñ wi bu ci jëw ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne koor junna la junna nag mooy pakk boo xam ne lay fegal ñaawteef yépp ak yu bon yépp ak yi nga ragal yépp waaye junna boobee nag la nga xam ne moo koy yàq mooy yi loo tax mu ne wa sawmu junnatun yaxriquha almaasi maanaam koor pakk la boo xam ne pakk nag moom ci wolof mooy ñooñu daan xeex di xare li ñuy yor ba boo ko tàllalee bu jaasi ñëwee dal ca bu ngànnaay ñëwee dal ca naka noonu la koor mel ci yow ba lu jëm si ci yow cib safaan da koy fekk waaye nag sa junna boobu yi nga yor sa pakk boobu yi nga yor nooy fexee ba du am benn ayib du am benn sikk ba mën a def lañ koy doyee naka noonu nag koor gi
ni ñu fexe ba dara du ci mejj nañu fexe ba buñ def yenn mooy yoo xam ne day yàq pakk boobee. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koor junna la dégg nga junna boobee nag bu daggee wala bu amee bën-bën wala bu ayibee la koy defaraat mooy istixfaar. bu boobaa nag dafa mel ne da ngaa yoroon sa mbubb mu rafet mu baax nga tey ko teyaatoo ko dagg ko xottite ko wëlbati ko di ko daaxaat. mooy ki nga xam ne ak kooram xam na ne koor gi moom bari na ay mu ci war a jàng lool mu wëlbatiku di ko mottalee istixfaar. waaye nag yonent mi nee na fa man istataa minkum an yaji'a xadan bi sawmihi muraqaan falyaf'al. képp koo xam ne nag sa koor alakis biir mën ngaa dem ca sa kanam boroom tabaaraka wa taala nga jox ko muy dabbu daaxe lu mu ñàkk solo moo gën bañ koo def. kon yàlla na yàlla dimbale bañ àggale koor gi. weeru xéewal la nag nañ ko xam yàlla moom day ubbil jaam bi ay posey njëggal ak yërmandi ak texe ëllëg. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne yàlla bind na ñaawteef yi bind na yu baax yi bind ñaawteef yi biral ko. bokk na ci yërmande yàlla bu fekkee yow da ngaa ittewoo def lu baax yéene ko te defoo ko daf lay bindal am nga lu baax. boo ittewoo lu bon te defee ko mu bindal la nga am lu baax. lu tax ndax ñàkk def ga mën naa am sa yéene ju rafet la nga xeex ak seytaan ba defoo ko. bu fekkee da ngaa ittewoo lu baax nag def ko dala koy fulal fukk ba ci juróom-ñaari téeméer ba ci lim bu bari. bu fekkee da ngaa ittewoo lu bon def ko yàlla amut lu bon ba di cee yokku dara dalay delloo sa lu bon loolee nga defoon. kon boroom yërmandi rek la. jaam bu góorgóorlu ci digganteem ak borom bu ne mën naa rafet njort. weer wi nag day weeru yërmandi ak njéggal. am na saxaabitul jalil bu ñuy saxaabiyul jalil ñu di ko wax talhata ibnu ubaydillah nee na te ñoom seen gént ndax gént dañ ne ni muy gën a dëgëre bu dee ci yonent mi moom gént nubuwa lu wér la. bu dee ci nit ñi nag ku la gën a baax moo la gën a wér dégg moo la gën a wér ak gént. bu dee sama classe gi gént rek la dangaa reer ba rek nelaw gént. waaye ñi nga xam ne jege nañ seen borom seen gént ak wane la. Ubaydullah dafa gis ñaari nit ñoo xam ne ñoo ñëwandoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuubandoo di ay jullit. kenn ki gën a farlu ka ca des farlu ba sax ci xare la dee. ka ca des toog am atum lëm doog a dee kooku jiitoo na ko at mu doog a faatu fekki ko. Ubaydullah gis ci aljanna ñu njëkk woo ki mujj faatu mu jaaxal leen lool te kii moo ko ëppoon ak góorgóorlu bañ na ko ba sax moom ci xari la dee te ku dee ci xari moom na nga dem aljanna. mu ne loolu jaaxal ko ba wax ji àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni leen ndax dem faatoo defee toogaatum at ñu ne ko waaw. mu ne mu war fi shahru ramadan mu ne ko waaw ñu ne ko waaw. mu ne leen kon seen diggante ci ay daraja mi ngi nekk ci diggante asamaan ak suuf. kon koor wayefut nañ fexe ba màng ko ba at mu jot ñu def ko. gis nga seexul xadim yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madali da koo way dem bay ñaan sax weer wi di ko gane lu bare bari. loolu kon mooy ñaan gudd fan ndax weer wi benn yoon lay ñëw ci at mi. kon sëriñ bi moom bu ñaanee gudd fan dafa bëgg weeru koor ñëw di ganam lu bare bari ba ndax xam na la mu làmboo ci ay njëggal ak yërmande ak ay xéewal. te loolu ba muy wax nii bokkut ak suñ koor gi ndax dañ ne bëjit yi ba mu koy def ca Gabon la woon muy diggante bi gën a metti ci ay nattu ak i xorñooñal ak i bundu xataal ci ak dundam. waaye teewul ba koor ñëwee way wi la def xam ne koor gi kooru xéewal lay doon ndax koor la goo xam ne liñ laaj ci koor lépp ci jànkoonteeg bakkan jànkoonteeg bànneex jànkoonteeg àdduna mi ngi ci ndax fi mu ko fekk. kon loolu mooy ramadaan
ñu fexe nag ba ñu di ko def te bañ koo def rek ci xiif ak mar képp ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na rubba xaa'imin xazuhu min qiyaamihi asaar wa rubba saa'imin xazuhu min asiyaami aljuu yonent bi nee na baraana kuy jóg xaaju guddi di naafila te naafila googee lam ca amee weesuut foog ñàkk nelaw képp kon dafa am yeneen sugg yoo xam ne jéemu koo defar baraana koo xam ne day woor ba ngoon kooram googee xiif ak mar kot tu la ca amee ndax ya ca war cër ya ca des kooralu ko kon lii mooy koor nañ ko waajal bu baax a baax a baax nañ koy wax ndax yàlla kat moom nee na jaamu yàlla yépp jaam bi moo ko moom ba mu des koor te bi nga xam ne nee na yaa ko moom dana la ko fulal ba fukk fulal la ko ba juróom-ñaari téeméer yemut foofu mu fulal la ko ba lu ëpp lool waaye koor nag moom nee na moom moo ko moom moo koy fayal jaam bi kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax yàlla na yàlla jàppale ñu koor ko te tëbbunu kattan buñ ko mën a woore te ñu sellal ne yi suñu yéene buñ sellalee yéene yi fas yéene dugg ak ku sellal yàlla na yàlla jox kattanug yaram kattanug maanaa kattanug bakkan bañ man koo def na mu ko santaane aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina te na sàpp yi jub te bu fi kenn di jéggat kenn ku ne boo ñëwee fa nga fekk mu yaraax loolu mooy sa sens ca bis ba bu ko defee rek ku bëgg jege imaam bi te foofu la tuyaa bi ji gën a bare ngay teel a ñëw te bàyyi jéggat bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa aaye jéggat kon nañuy teel a ñëw ndax saa bu ngeen ñëwee ne leen leer na malaayikatu rahmaan yi malaayikatu rahma yi wal maghfira dañuy nekk ci buntu jàkk yi yor seeni téere di bind seen tuyaaba nit ki saa bu duggee ñu du ko bindal ba imaam bi yéeg ci kaw xutba bi ñu doog a laf seeni téere ànd ak yéen dugg xutba bi kon déglu xutba bi kon nañuy góorgóorlu bu baax di teel a ñëw te xam ne diggante bi du dara kuy ñëwee nga sol la gën a rafet laal sa gët bu kenn jóge sa atelier di ñëw ci jàkk ndax boo fa jógee woon jëm ci sab sëriñ wala nga jëm ci xew faw nag da nga fa jóge dem sangu ji solu doog a dem jaxasoog nit ñi fii nag ma kenn du ko xiyaas ci yooyu amul kenn du ko gam-gam leeg mbirum àdduna kon ku fiy ñëw li ñu santaane na nga sol lu weex boo ko amee na nga gëttu na nga sangu te na nga sangu farata ni ñuy sangoo farata rek ngay sangoo bisub ajjuma te ngeen di bari lool di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi man alquran ñu jàng sóorul kahfi ci bis bi ajjuma ñu jot ñu def ko aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin assalaam sa'altu rabbi khaliqal kawnayni halakamal mughith bil mannayni sa'altu rabbi khaliqal kawnayni halakamal mughith bil mannayni